probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mbooleem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bii bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. Bayu malikum mutawaske munanga bachata garam lalak de xewe ci locataire hamba bachata fotolu di ko deg surale wu dekando ki kan la bachata bëgg rendi xar amagul njëgu bu waa bachata dafay dem ba jeex dina xar ci ëtt bi moo koy togloo waaw fim tol di dogatul lu ne mu dugg ci kiyem na ma waay bëgg ama tax lu mu gis dàkk ci bañu ci sax bay nan nga yendoo bëgg fanaanoo xar moom yoru buum xaratul yàlla lu gis rek ak i moom bàyyu maalikum ma tabaski mu nam la bàccata gërëm la lëf di xewe ci locataire am ba bàccata maa ngi tëdd ci biir nga may yuuxu rek maa ngi xëy ñaanal ma yow xanaa chaque jour ma ñaanal la di boo ma ñaanalu kam moo may ñaanal yow yaa ma jur ba nga xamee mënoo maa ñaanal nga bàyyi beneen jigéen yàlla ñaanal maaleykum ba doo bàyyi wax bu ñaaw yaa ko ñaawal ma ñaawal ko ma ñaanal la waaye yow maaleykum ba dañ kaa teg bët bu ma gën a ñaama maaleykum ba du ma xulli seen bët yi ca daagaaw tàllal say la musal la si cet ak làmbi nag ak balaa li ma war a ñaan lépp nag damaa sonn ci ñaan yi cet ak làmmiñ ak balaa cet ak laa ak buy dëmm yi xëy la jàmm wàcceeg jàmm am xaalis ak jàmm indi ko jàmm jox la ko ci jàmm nga lekk ko si jàmm mu dee si jàmm waaw papa bu gën a fii nga mel ni mbóot rek ay lii dinañ nga wax sa papa sa papa daa ñàkk jom ba bàyyi rek waaye nit buy nekk ci woon ak kenn du ko woo waay loolu baax la Sénégal li ngeen tàmm daa bokk ami waaw noo ngay xëy te ñëw amoo ko la ñaanal man amee may ñaanal suuf sa yaay daa gaañu waale ak yar ko am de ba laax na dem waaw kay defal mbaxalu Saalum rek dégg waaw kay ba jëndaale di ñëw yaay daal yéet da nga yéetu Fuuta yow sa yur gi nga nekkee doo bàyyi yéen rombal nga dem xëy te ñëw certificat de domicile
ah noonu la ci laa def. noonu la ndax Isma Diaw mii. doom ji sëy Munaas Diaw. munaas ngeen. waaw sëy na. waaw. bu soxlaa domicile na yam sa kàcce ba muy sëy. dégg nga waaye day yónnee ba fii bàyyam tamit lëfër ñëw sonal ma. dañ ciy gën a gaaw rek. ki ci boo ko jàpp mënut a yem ak ki ci jàpp. boo ko ma jeg kenn. kay boo ko ma jeg waaye kenn. nag Sam. waaw. tey maa bëgg ñu waxtaan. waaw. ndax ñun xam nga ne ni ñu war a mel melul ni ba tax na sëppal bi. Kole. sëppal bi jaaykatu xar bi. Ardo. waaw Ardo. waaw. xaram yi muy andi fii. waaw. tey it duñ ci sóoraale ñun waa koñ bi. loolu laa bëgg mu dak. waaw kay ndax. ma ni waaw. wax na dëgg. waaw. lu ñu war a waxtaane la. waaw. ndax sabar moom ñëpp xam ne lawbee ko moom. waaw kay law bee ko waaye may ma eggale dégg. waaw. koñ bi. alxames bu jot. xale yëpp ay génnandoo. ak mag ñi. bale ba mu set wicci. dégg moom nag day jiital ak géttam xaram ñëw yeew di jaay te duñu sóoraale. aji xaram nag ba ca kaw. keneen ku ñëw xawma dana la wàññi xawma du wàññi mais ñun waa koñ bi du ci wàññil kenn. loolu lañ mun tuta maye. xam nga yéen koñ bi. waaw. yéen a am seen baaxu bopp di ko bale. dégg nga. waaye képp koo xamante ne yaa ngi dagg juuti mairie bee la war a bare. ndax moo la jox place di la encaisser kon boo fu jógee moo war a yóbbal élément yi ñu bale ko dégg nga kii nag kon yéen a ngi koy tooñ daal yéen a ngi koy tooñ. leen daal laa lu ma lay wax moom. waaw. mayeetul moom mu samp fi gétt bu paree bàyyi fa saw maag neefere yaag lépp loolu moom day dak bis ni ki tey. waaw mayeetu leen waaye moom it ànd naag chef de quartier ñaanu leen dégg nga. fii mu jàkkaarloo ñaanu leen laa la wax dégg nga fii place bi moomu leen ko moomu leen place bi xarit seen yoon néew ci dégg nga kii gétt bi fii mu leen ni maa ko fi teg dégg nga. maa ko jox gétt gi mu teg fi xarit. man ma ni ñoo la fi teg. kan ñun ñoo la fi teg. waaw maa xool lu ma def doxal ko. loolu nag duñ ko seetaan. ma ni yow nag yaay créé problème. Diop man ma ni. loolu baax na sax. waaw baax na ndax bu ëllëgee xale yi mën a am lu baax. waaw baax na ndax koñ bi xale bi daal fii du ko fi samp tey du ko fi samp ëllëg. fii lu koy samp tey fii la koy samp. waaleykum salaam. ëllëg. waaw. chef de quartier. yaa ngi si jàpp. woote bi yàlla gën boobu nit. waaw. kii laa ñëwoon di ko wax say wax. sama wax ma. sa gétt xar gi ngay samp fii ci koñ bi. lañ bëgg bis ni ki tey mu dak. ñoom moom. xar yi moom. ku la rek. noppi na fee samp moom. waxul dëgg de. xale yëpp pare nañ. te xale yi moom xam nga ne lu ñu bëgg day am. waxul dëgg de su ma la waxee waxul dëgg rek waxul dëgg dégg nga xale fa nga daan samp fa ngay samp sa yoon néew ci yow noppi rek yow. lay samp sax. dëgg la. xam nga sama waay. lu ko guddal bu ko gàttul. man sama kar day samp tey day samp ëllëg. day samp heure bu ma neexee. waaw sempi heure bu ma neexee. point final. loolu kay baax na. ndax lu ko waral mooy man dama taxaw fu wóor keleer laa taxaw. foo taxaw. damaa fay. place bi ngay gis ni dama ko jënd sama kaalis moo ma ko may. du yow yaay wax naa ko génne du kii moo koy wax du keneen mooy wax naa génne. yaa ngi may dégg beneen bu ko def mooy yéen jaam ngeen. kono noonu doo leen wax sama gétt bi day salteel day génn du baaxul duma ko fi teg. wallaay. yéen at bu nekk bu ma jaayee fii balaa may ñibbi dinaa jël ñetti xar ma jox ko chef de quartier mi pour yéen. ma jox ko fakkiir yi waaw. kono noonu doo leen toog fii ngeen naan. seen gétt bi du fi nekk seen lii du fi nekk. nga ne at mu jot. at bu jot yëkkati naa ñetti xar jox ko chef de quartier pour yéen ñii. ma jox fakkiir yi ñun ñii. fakkiir yi. wala ngay wax doo samp fii sa yow mas nga noo joxam xar. fakkiir yi la wax fakkiir yi. ñun la wax de dafa dut baaraam. Diop ma ni ay xiiri jàmm réew li si ñoom ñun. waaye Samba teg maa may tuuti rek ma yeggale dégg ma ne kii bu dee def nga lool ñun musuñoo gisum xar musumaa yeew sama kër kii mus sa réew yeew Moustapha mus sa yeew xanaa ci moom la jëm kon waaw mi ngi nii. fakkiir yi. comment de kaw ma fakkiir kaw ma bu dee ñoom ñooy fakkiir yi nga jox man daal jox naa leen ñetti xar. te ñun nga wax. te yow leer na la ni at bu nekk ma jox la ñetti xar. waaw joxe nga kay waaw kay. pour moom
waaw yaa bokk bon taawoo bon ànd ak bon di law lañ yow ndekete waay naa nekk sa biir nekk ndekete yow góore woo biñ la falee fii lépp ndekete yootu liggéeyloo gox bi liggéeyloo quartier bi sa bopp nga fi nekk waaw xam nga koñ dañ koy luwe léegi dañuy luwe maanaam képp ku ne fi nga samp say xar danga koy luwe dama ne xar moomu ngay joxe su la leeree na dina mën a tege samay loxo ma jox Moustapha jox sëñ Mor mi mu leer nga samp munoo ko ñun décision bi ñu jëloo moom dañ koy matale gis nga naa ma jox la kar ak ma bañ la jox kar moom day samp kooku ça ne me concerne pas yéen a ko lijjën jox na la kar joxu la kar samay fuu dégg nga li ma la mën a wax daal kaw ma dinaa joxe kaw ma du ma jox daf may neex rek ma jox leen waaw samp naa suma gétt fay naa lu ma war a fay at bu nekk jox naa ko jox na leen jóobu kaw ma Macky Sall wax na jox naa ko jeex na sama fu jeex na waaw aw ma ci lu may wax mën ngaa dem voilà jeex na la ma leen del ba sama gétt bu kenn traversé yow man maa res mën ngaa dem leer na le ku bëggul bakkanam nag traversé pël moom ren moom dara ci moom jaasi lay yor sëñ Diop mani yow laa bëgg nga wax nga leeral leen xar yi doon jóge fee ci yow ci moom di ñëw ci ñun for force fa la force day ñëw ci ñun faqir nga yow waaye ma ko ñëw man xam naa ni faqir nga di nga laal waaye dafa am ñu la gënoon sonn ci koñ bi rek waaye ren yaa aaye waaw loolu dafa jar ngay kii nga leer de yow faqir nga di xanaa xam yow da ngaa yor faqir nga mais dina laal da ngay laal ren da ngeen may jëw ñu ngi ci yow léppay sotti waaw moom laay wax rek dégg waaw kon bu ñëwee waaw nii lay ànd rek yow faqir nga ren da ngay laal kon waxal ak booy koñ bi waxal ak booy koñ bi man bàyyi saa yu mu laal li yàggul am tabaski fukki fan ak juróom moom daan nay leer bu fekkente dinaa ñu di nga kon jeex na dinañ kon baax ñu dem say ok di ngi daw kër gi waaw fafani waaw jàngoroy Kajoor Red Bull ballonnement taako xar hémorroïde jaa ngi nii xaw ma hémorroïde xaw ma maa ngi nii sa kër laa jëmoon caf ka man duma sa morom te xam nga man maay kan nag réewande gi ci yow nekk ci sa doom bu ko raw foofu moo nekk ci man kii bu ma xamul yow xam nga man maay kan na ma meloon démb tey laa ko gën a man te dama bëgg nag nga lijjanti ko mu réglé sinon man ak moom dinaa ko duma la Ibra xam nga saagay ay yëfu ragal sama xar ma baajo man mi baajo papa cafta am na góor yàlla bu tudd Maale Kumba bu la mën a jàpp door la ba toog ca kaw léegi nag xam nga lu ma lay yëgal waaw gis nga kii xamante nan bu baax man maa la gën a réew téeméeri junni kii seen bët bi ngeen jël teg ko bëgg ngeen yàbbi ko dégg nga dañ laa soxore tey jur gi ma jur moom moo la soxore looloy dëgg nag njëkk tey mujj tey nuy dox di jaay yëkkati alamin bi di ko teg ci maalikum pare nga gis nga yow na ma la daan duma tey laa la ko gën a man fuuf xam nga man maay kan xam nga ànd ak sa doom di xeex daganul bu ànd ak sa doom di xeex daganul xanaa la ñuus ba nangoo ma duma la duma ko sa kol gi laa leen boole yow ci fa fa ànd ak sa doom muy xeex daganul waaye boo nee fee ma taxaw fay doole ma gis duma leen gis ngeen xeex yi tabax mu amul fit andam kii amul fit ani jaay yow di nga xam ne lépp dëgg la muy yow nag man ak yow yow jigéen yàlla nga yow jigéen yàlla nga 100% yow man duma sama fa ba ma tooyee ba lay ma maa la gën a fa foral bi ci des yow di nga xam ne lépp dëgg la yaa sa baay woon na la fii man maa ko moom faj sa hémorroïde bi faj ko hémorroïde ficce nga yor yow
gars yi ni ñuy rangee si boobu Tawfekh yaa woon njëkk si boobu Tawfekh ñaawaay bon bi. Ayu malikum ma tabaski moom lang la ba jafta gërëm la lëf di xewe coy locataire am ba ba jafta ba jafta. Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Seye Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Seye Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.